أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب القتم والكتم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، نفعنا الله ببركاته آمين. مبقي جلدي مبقي عندك نون في قناة يوتيوب بلجنة التعليم والإرشاد الإسلامي أكس أوروب، نيغلين دي نيو، نيغلين دي زيارة، نيغلين دي بالو حق تدلين بال دي نيان يالا سبحانه وتعالى مبول ني بال دي نيو. تي زيارة سانغ بي سيدي ومولاي شيخ محمد المصطفى أيده الله ونصره، نيان يالا سامكو تاركو تخاوكو تديمبليكو جابليكو تدغرلكو دفالكو اك نجابوتام اك نجابوتي باسباسام. دي نيانا سونو مام سيد الحاج مالك عليه رضا الملك يالنا يالا يوك ليرام فمو تد. دي نيان يالا سبحانه وتعالى mu def ñu ñuy talibé yaronte bi alayhi salatu wassalam, waye tam mu def ñu ñuy deug deug njabot cheikh radiyallahu ta'ala anhu. xam ngeen tay ji nak moy suñu juroom bennel tombu ci téré bi ñu tuddé riyuz zaman, ta muy nuniya sayyid al haji malisi alayhi ridal malik talif ko mu talif ko ak lañ ci wax limu ndexeñ ci bir lepp ci walu xeti xam xam nga xamne li da nga yek ne du jang waye may la. ñi ngi andut nak mom sunu leçon bi cial muy juromelu leçon ba ñanga don jang ala hablal mawaddati jaddidha fa fi tajdidi nahya kull hini wa najini bisirrin khairi fashin وكوني بالمعاهد ذكريني مناس لقد أعدت بها بالصلح وكاظمة جنانا للقتيم وأحدت بها وكنت رقي بال أحادث من حديث ذي شجوني. لولو لنيو جانغون كي سنو لسانو جروميل. waye tay sunu leçon tay nak mi ngi commencé ci nudamana bu dur nayiratun yuqiru al-ayna khitnun min tanini wa sar'a sarqadin kunna niyaman fama yaqzanu fi dajil jununi fa nusbihu umma musa min faraqin وقد كنا على طيب الخرون وقلنا والظنون لها قرور مسالمة من الدهر القؤون وما كذب الزمان لأن أتانا ونحن ذو اقترار بالحجون. سنما سيد الحاج مالك في عليه رضا الملك
dafa wax ne nudamana sunu way nana ndoya nañu dan togal ci tabal di nana ndo di ngombulante muna ñoñu day budurun ay wer lañ nañu dan togal ci tabal di nana ndok ñom budurun ay wer lañ nayiratun wer yu leer bay leer yo xamna yuqirul ayna da fay seral xol da fay seral beut da fay biklo ki len gis ñoñe xit nun ay xarit lañ yo xamne min tanini lala mom ak mas lañu manam dafa bëgg wax ne ñamu daan ngombalantel ñamu daan togal ci tabal di naan ay wër lañ waye nga xane xebel bi da ngay xol ci bir lamu neub moy ne ñimu bokkal yonent bi alayhi salatu wassalam ñi nawle soppando yonent bi ba tax ñi bind ci mom di geuf ci mom di fanane fop ci seen khalima yek seen dari ak seen keri di bind ci yonent bi alayhi salatu wassalam ñoo ñe day du doorun ay wër lañ ay wër lañ yo xamne xam nga batu badr buñu ko tuddé limi tekki moy wéru fukki fan ak ñent nga xamné bala jett be somu fekk di dakanté ak jent bi taf day fekk mu ma fukk ba mëna léral mëna ñoñi day duur ay wér lañ nayirat yu lér batu nu damana annadim moy koy togandol dina nak nol mom di ngombalanté ak mom jam'u bi nak moy nudamana nudama moy jam'u bi an-nadim moy mufrad mi legi nak mo na ñooñu day yuqirul ayna dañuy seral beut ñooñu mu dun togal gis nga al-qur'an wax nako ay yoni yon al-qur'an tuduna batu qururul ayn القرآن فرضناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون لولو القرآن وحنكو بمي وقت ينتي على موسى القرآن ينف ذلك أدنى أن تقر أعينهم ولا يعلم القرآن ينف والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين القرآن فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون كون القرآن تدنا باتو سد قل بيدلو كي سد بت ما مبكت من نك سي يو بو جيسه نيت كي ولا nga am dara mbitt ma feñ sa xol ba genn ci bet ba sa rango ñu sedd di genn lolu moy khurratul ayni mota khururul ayni sururul qalbi wa adam husniha muna ñoo ñe day khitnun ak mas lañ batu khitnu alquran tuddu nako khitnun ak ay kharit lañ khitnu moy al may kharit ay kharit lañ lol wala mutaqi zati aghdanin alquran wax nako min tanini lala mom ak mas lañ ak mas lañ nañu dem ci batu tanin tanin fatanin ismu fa'il kune xamna ne tanin fi ismu fa'il la fi bu ko ne da nga don wax da ka don in mufrad mi mo atinu atinu boko bëgona firi da nga la mo al qitnu moy ki nga bokalal nga bokalal wa tur moy ki nga masel motax da nañ wax lan yuqa fulanun tinu fulanin diw dey moy masek diw moy mbokkululu diw wala nga na ñom ñaar huma tinani ñoyam xel ñoyam ak faiblesse ño tolo katan ñoyam chamo bu fekkone da nga bëgguna jam'u bat bi nak da nga nan tinnatun man na nek tinnatun tinnatun
manam ci manda xami mi ngi mel nga ne khira ba tun kon nak lolou moy ay xarit lañu yo xamne liñu nekk xaritam waye ak mas lañu won sayyid haji malik neena radiyallahu ta'ala anhu wa sar'a sarqadin kunna niyaman ma yaqzanu fi dajid jununi neena wa sar'a da nañu nermel aji nermel lañu sarqadin sangaray sarqat batu sarqat bu fekke dafa ñew nek nakira ben tur la ci dekk bu yi nek ci fas dekk sami ben dekk la ci turu den ben dekk ci dekk sami bu fekke dafa ñew nek nakira waye bu ñewé nek maarifa tur la ci turu sangara yi motax mu ne wasara da nañu neurmel batu sara modelu ci sariya aji nermeru lañ dan don aji nermeru lañu dan don da nga gis maatim al-luqat al-arabiyya yi di wax nan sariya moy mafrat wasara moy sariya ko xamé dañ la nermel masruh matruh da kay deg ku ñu nermel ko xamé dafa daanu motam mu ne wasara daanañu nermel lu leen doon nermel farqadin sangara bo xamné ñu ko défaré ci dëkk bu nekk ci sham tuddu farqat xam nga fofu itam dina ci tax ben exemple leg legi nga nek baykat dem jënd sa ñebbe mbayeen yi xam nañ limay bëgg wax jënd sa ñebbe diko bay waye mu nangul lol nga xey jaay legi nak nango gi mu nango ci yow nga xey jaay tout nit ñi lañu dem ba yag ñebbe bi ñu tuddel lako da nga deg ñu naan ñebbe bay ngañ xam nga ñebbe bay ngañ da ngay legi do ñu wax sax bay ñebbe bay ngañ dañ ñew rek la jaay ma bay ngañ wala ñu la jaay ma ñebbe bay ngañ waye jaay ma bay ngañ bay kat la doon bay ben façon ñebbe ba bar la ci lol ba kuy jënd ci ñebbe bi da nga naan jaay ma ñebbe bay ngañ ba yag do ñu wax ci jaay ma ñebbe bay ngañ waye dañ la jaay ma bay ngañ bu li waxe jaay ma bay ngañ rek da ngay xamne ñebbe la lolou modelo ci sangara bi dekk bi ko doon defar ño tuddu sarqat ba boy jënd sangara bi boone sarqat din rek dañuy kéré tuddé sangara kon nak wa sar'a aji nermel lañ dan doon ci sangara yi sarqat bi ñu liggé ci sham kunna fek nek nañ ni yaman hal kawnina ni yaman ñi ngi nelaw lolou nak buñu me ci walu nahwu da nga gis sar'a ñu ne la jam'u sarih la jam'u sari'a ñu ne waye khabarun muqaddamun li kana nga ne kom ko khabarun muqaddamun li kana ta dañ ko idaf ci sarqat legi lan moy ismu kana kon nga ne ismu kana bi de moy damirul jam'i bi ta moy damirul jam'i bi nek ci kunnaji ñu nekkon nak niyaman nuñ koy jangate nga nekkon niyaman hal ci ismu kana bi moy damirul jam'i bobu lolu sayyid haji malik ne wa sar'a nermé suñu nermélu aji nermél lañu def wala nermélu sarqadin sangara buñu defare ci dekk buñu wax sarqat te mu nek ci sham tax mu ñu nermelu ci taxoon nak ku na nek nañ ni ya man nek aji nelaw bay goy goy mune fa ma yakhfa yaqsanu deet kenn ci ñun di yek
fi dajil jinoni ci kukuk guddiga manam dal guddigi dal li yegatuñ dara ndax sangaray sarqat moñu neurmel ñi nekkon nak batu ginnon muy jiim ak non ñi ne moy lo xane invisible lay doon li la li dox sa digeentek dara ba do meuna gis lola lola lañu firé nonu ginna kullu shay'in sutira anka faqad junna anka lepp lo xamne doxna sa digeunte nga gis dara lolé mur nañu lekk lepp lo mur ba do gis lañ mur rek lola batu jim nun lañ fay jëfëndiko motax ñu na jannahu laylu yajunnuhu jannan wa jununan wa janna alayhi yajunnu do yep ñu wax ko motax husali doon wax nan wa ma'in warattu ala jafnihi waqad jannahu sadafu al adham nga dem ci yarante bi ci hadith bu doon wax mu ne janna alayhi laylu yaani lim bëgg fi ci lolu satarahu bihi ki lolu wa bihi sumiyal jinnu li titarihim waqtifaihim manam ci bat bobu lañu jëlé turu jinné ndax neub gi ñu neub ba kenn du leen gis lepp luy invisible rek mëna dug ci lolu lu jibut mënta gis rek day dug ci ñaari arfé moy jim noon ki lolu it lañu tuddé ndomor ndomor moy xalé bu nekk ci biir yaayam guddogul muy jeneen lolé lañu ci lolu lañ ko jëlé motax al jinn nga xane kenn duko mëna gis nga xane boko don jam'u al ajanin ngay wax bu la nexé wala al jann lolé firi jann jann moy xonx batu jann boko dé firi moy am xonx wala kulul moy jann yoyu dëkki ci biir kër yi di dëkk ak nit ci biir neegam boko don jam'u mom jann moy jawanun Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu dan def bu gisee jaan rek ray ko ba benn bis Abu Lubabata al-Badri yu neko yaronte bi alayhi salatu wassalam tere nañu ñu ray jaan yi dekkal min ci kër yi te moy xonk yi ak kulul yi Abdullah ibn Umar dadi bayyi ray jaan yoyu hadith bi ma wax nak Bukhari moko net li moko ma hadith bi min ci sahihul bukhari ndax xam nga jaan yi yoyu xonk yi kulul yi leg leg jinni yi dañuy soppiku nekum xonk wala mu nek kulul ta fek jinne joju dafa gëm yalla boko ray da ngay ray ku gëm yalla mo taxone yonent bi téré lolu mo ne boko gisee sa biir kër nang ko jajji ñett yoon nang ko jajji nek mo la fi gisati bo ragale yalla bu fekke ne jinne ju gëm yalla la doto ko gisat waye budé boko gisate rek xamal na jaan ju lara la boba rek yonent bi ne nang ko ray suuf bu bare ay jinni dañ koy firé dañ koy woyé ma jannatul ab xol naka nonu guddi gu lendem gu tar dañ ko woyé jinnu layli jinnuhu wa jannanuhu moy tarok lendemam bu lendem bi gëré tar dañ ko woyé batay guddi lendem gi dum nga tar daj ko waye janna laylu wala junna laylu gis nga fala ma janna alayhi laylu fa kawkaban koku yonte ali ibrahim ci alquran al jananu moy firi al qabru di sitrihi al mayit gis nga manam al jananu bo ma sa jim gi ci kaw bamel lay firi dana firi bamel dana firi cangay ma in ubali isa ma muttu ma fa'alu ahsanu janani am lam jinnuni
أسير دفع وخنا يا حبسا ويا حبسا الموت كريه لحبها ويا حبسا العيش المجمل والجنان من الجنان بيدي دفعي جمتل الميت دنا جمتل الخبر يانتي بي عليه الصلاة والسلام بمفاتو بنيكو ربي بين حديث من يوخنا ولي دفن سيدنا محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإجنانه علي ولا عباس بات إجنانه من رسول يونت بي اك دوغل كتي باملام نينا نياكا ميغي وون موي سيدنا علي اك عباس خمغا اجنان باب باتاي جيمنون دات نيو غيسنا ال مي جانو داجي كو فيري اكتر موي باك بلاي ديفا بيغي ديفاندرو جناناتوك جنانوك جناتوك جمع بدي الجنان نكا نونو الجنه بيغي خاني مو فيري الجنه خمغا جيتوكو wala sabde bi nga xane ñaxma bari ci ko wax garab yi ba gisatu lolé dañ koy firé al jannatu ab xol dañ koy firé al jananu muy xol bil fathi jimi ta moy al qalbu li istarihi fi sadri kal xol bu nebbo ci bir bi ci bir xol ci bir deun motax ñaan ka al janan dañ ar ruh itam ruh ruh bi nek ci yaramu dum adama dañ koy firé jananan janan motax Musa ibn Jabir al-Hanafi waxne fama nafarat jinni wala fulla mibradi wala asbahat tayri min al-qawfi waqa jinani mune wal fama nafarat jinani jinani ba bo xal la ci firi mibrat mi ci firi lami naka nonu jana jinu moy sa sa yamu kay fari sa fari fi mu yam fam brassé wo ci yakhu dignaw ga lolé lañ firé dañ wax al jana jin ak waye bu boko def mufrad bi nak moy jin jinu wala jan jenu dafa amit daaji wax jin la ayn kon do la bëggona wax sayyid al hajj malik radiyallahu alayhi ridal malik yalla yalla fayal ñuko dafa wax ne fa nusbihu أم موسى من فراغ وقد كنا على طيب القرون فنصبح مجون ملنا أم موسى يا يونت يلا موسى من فراغ تي ود قل وقد دغ دغ صاح داي كنا نيكون على طيب القرون غنجا تيج بكال قارون بو فكانتني دنجكو فتح قاف جي بكان لاي فيري خمغا يايو يوننت يالا موسى عليه السلام بيمو امبي موسى با امبيكو بروم بي سبحانه وتعالى وحيكو نكو دفرال بن وخاندو نداو nga dugul ko ci tassani ko ci ñukku gi mu defar waxande sanni ka ca ñukku ga waye tofel gi mu am ci Musa taxon na xol ba widd na ci muñ genn muñ nekkati ca xol ba widd na ci leppi aduna Musa rek lay xalat lolo tax Sayyid al-Hajj Malik ne nu da mana mané ñun ñi ñu bokk man ñima bokkaloon di tok ak ñom di ngombalante ak ñom di xalat ci yent bi di gëpp ci ñom ci mom tiofel yonent bi jappuñu ba tiofel ga soppi ku nek sangare serxet ba diñu neurmel bañu nelaw yegatuñ lu xew mune day boko de xol daño melone ya yu yonent yalla Musa ci wudd xol ñun suñu xol ni wudde won ci walu aduna li ci bir dara def fi lu sopp yonent bi alayhi salatu wassalam comme ni ya yu yonent yalla Musa xolam bi de won ci muñu aduna ci bir Musa rek ni son ci xolam mune nonu lañ melon mune mota waqat kunna ala tibil quruni ñi ngi nekkon ci gënja tey bakkan mune nak waqilna wa dhununu laha khurur musalamatan min ad-dahr al-qauni waqilna ngorton nañu luñu ngort musalamatan min ad-dahr al-qauni ñu jammo
jamono ji nga xana wara kon la ñu japp ne jamono ji nga xana wara kon la danañu jox loxat jam ndekete wasu nuru ne kan jott yoy ñu jottoon la ha ñal ko qurur ay war xam nga waqil na fi'lu la ak fa'il ñu ne wa fi'lu ak fa'il bu ñewé xana fi'lu bi dana ak fa'il bi man fi'lu bi dana am fam dal ñu ne mi ngi dal ci kaw musalamatan kon musalamatan moy maf'ulun bihi bi ñu ne waaw legi nak maf'ulun bihi bi mom sore na di ndax wasununu laha qururun jar na fi lu mu fi don ñu ne lolu jumlatul i'tirad la jumlatul i'tirad la wa qilna musalamatan min dahril quwuni wasununu laha qururun mo taxone alquran jangal ñuko yaronte bi alayhi salatu wassalam jangal ñuko mom yaronte bi alayhi salatu wassalam ma ngay wax nan ma ngay wax alquran sax alquran mo jëk addu mo jëk addu di wax ne di wax ne ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu tanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ismun mune na ngeen moytandiku njortu ndax njortu len ci njort yi sax day dem ba jur bakkar yaronte bi ne sallallahu alayhi wasallam iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akthabu alhadith ma ngi len di moytandikulo ngeen di njortu ndax njortu mo dakk fen ci waxtan yi motax njortu toujours resultat bi du bax lolou motax sayyid al-hajim ali wax fi ne wax fi rek tabarakallah wax ne ay wa nudamana sunu wayna la ndoya bu door ay wer lañ nayiratun yo xamne aji leer lañu yuqirul ayna dañuy seral ab xol dañuy seral ay beut tet nun ay xarit lañ min tanini lala mom ak mar lañ ay mbokku lañ wasara danañu nermil sarqadin sangaray sarqat kunna nekko nañ sax niyaman di goy goy lu bay nelaw fama yaqsanu diet ñu yek dara fi dajil ginnoni ci kuku guddiga doñ ki yek dara fa nusbihu danañ mujju nañ melne umma musa yaayu yonent yalla musa min faraqin ci widd xol ci muñ widd xol ci aduna ci bir ludul musa yi kefe waqat kunna deug deug nekko nañ ala tibil qaruni nek ci gënja teejik mars wala gënja teejik bakkal waqilna muna waye nak jorton nañ musalamatan jam jo xane mi ngi minal dahril qon de jige ci jamono bi nga xana wara kon la ndekete yo wa zununu ndekete yo njortu la ha ñel nako khururun ay war ak naxé wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.